asalaamaaleykum mbokk yi yéen ñiy suivre seen site bi nga xamante ne moom mooy Sénégal Web tey ñu ngi fii si Diourbel bu ñu nee Diourbel xëy yëpp day dem ci coowal mbaam coowal mbaam ñi ngi naan ministre de l'emploi la ñu naan monsieur le président la waaye lu ci mënta am dañoo ñëw tey ci dëkk bi waxtaan ñi nga xam ne ñoom ñooy doomu dëkk ana nan lañ gisee projet boobu ana lan lañ ci xalaat ana lan mooy li nga xamante ne moom mooy seen bëgg-bëgg ci dëkk bi ana nan la maire ji taxawee projet boobu noonu tey ñu gis benn soxna ñu bëggoon koo laaj soxna si na nga def tur bi nan la may fi Ami laa tudd. Ami nga tudd Ami ku ne xam na ni fan yi temps yéen a yor bës bi muy coowal mbaam Ami nan nga gisee coowal mbaam mbaam yi pour man de baax na parce que man mii sax bindu naa si. yow en tant que jigéen bindu nga ci projet boobu nga xamante ne moom mooy mbaam yi. waaw bindu naa si moom. bindu nga si pour lan doon tonnikat wala doon superviseur. non mais xamaguñ ma liñ may jël de mais bindu naa moom bu yàgg. bindu nga mais est-ce que loolu gisoo woon ni tey jii liggéeyu maire la tey am doomu dëkk bi tey pare pour jàppale jeunes yi ana nan ngeen gisee yéen jeunes yi. ñun de baax na si ñun parce que instant bi ñun amuñu liggéey amuñu dara. suñ gisee loolu ñun tamit dañ siy jàpp. nga dégg ñu naan emploi des jeunes ñu dégg ne président day jàppale ndaw yi te loolu yëpp mën nañ ne gisuñ ci yéen waajur est-ce que yéen ci gis seen bopp. ñun de moom mooy loolu instant bi ñoo ngi siy gis suñ bopp. kon daal tey yéen waajur bel Bara Diop moo leen suqali indil leen fi ay mbaam ngeen bëgg koo jàppale. waaw. ana tey ji ban message ngay lancé gouvernement bi. xanaa mu gën ñoo jàppale rek parce que ñun ndaw ñi tamit mooy loolu amuñu liggéey amuñu dara nañu jàppale rek. jàppale ki nga xamante ne moom mooy Bara Diop moom mu fi indi mbaam mi ba yow mi nga xamante ne gis nga sa bopp. Dame Diop waaw mi ngi ñuy jëriñ dara moom mi ngi ñuy jàppale mi ngi ñuy jëriñ dara waaw macha allah. yéen a ngi ci gis seen bopp ñu ngi ci gis suñu bopp bu baax a baax. mais financement bi président de la république teg ci table yi jox ko ki nga xamante ne mooy ministre d'emploi di Dame Diop est-ce que tey jeune Diourbel ñu ci gis seen waaw am na ñu ci gis seen bopp mais am na ñoo xam ne gisuñ ci seen bopp quoi mais man defuma ko problème parce que àdduna noonu la loo gis nekk am na ñu ci yëg seen bopp am ñu ci yëgu seen bopp. Dame Diop moom vraiment benn côté jàmbaar la quoi parce que bu dul dara mbaar mee ngay gis moo ñu ko fi defal yàgg nañ ci arab bi booy xool arab bi fii ba fële arab bi rek moo fi doon arab boo xamante ni moo fi amee kayit te kenn mënu si ñu fay defar mbaar chaque jour am ñu ñëw di ñu dëkk ay mbaar ak yooyu mais vraiment man li ma koy santé di ko gërëm mooy mbaar mi ñu defal. mais mairie bi nan la ñuy taxawee jeune dëkk bi. maire bi it jàmbaar lan parce que ñun depuis bi ñu xàmmee ba tey vraiment. ci temps yii nii rek la ñuy doog a gis dëkk bi xaw a set affaire yooyu mi ngi avancé daal tëli yaa ngi fi lampe yaa ngi fi vraiment mais li may ñaax nguur gi di ko ñaax ñi nga xamante ni ñooñu xaw a féete kaw tuuti moo ñun dañu bëgg ku ñu jàppale parce que ay ndaw lan sàccun tuxun fenun naanun. mais est-ce que financement jóge na ci ministre bi ñëw ci yéen ñi nga xamante ne yoo jakarta yi. non yëguñu ko de kon. jotagu leen maanaam ci financement yi président jàppale ndaw ñi. déedéet. te loolu wax dëgg fa yàlla métti nañu lool wax dëgg yàlla suñ sañoon ñu considéré ñu comme ni ñu considéré ñeneen ñi jàppale ñu. mais loolu ministre bu dëkk ci dëkk bi moom moo ko yor di Dame Diop. mais ñun de yëguguñ ci suñu bopp ñi ngi dégg nag ñu naan mbaam yeeg yooyu noonu te xanaa kuy jàppale mbaam war ngaa mën a jàppale deux roues quoi. non loolu bokkul mbaam yi keneen benn doomu dëkk bi la moo créé entreprise am ñu tudd ci turu ministre bi loolu mal entendu la. waaw mais tey jii président Macky Sall dafa teg benn financement bu am doole jox ko ki nga xamante ne moom mooy Dame Diop moom yor ministre de l'emploi yor xëyum ndaw ñi tey mu dëkk ci dëkk bi ana ban message nga koy lancé yéen dawal ko Jakarta. message bi ma koy lancé mooy di ko wax ne ko na gën a xëppiwaat xoolaat bu baax ndaw ñi parce que ñun bëgg nañoo liggéey am nañ jom mais ku ñu jàppale la amul jàppale bi surtout ñun ndaw Diourbel yi jàppale bi dañ koy dégg rek mais accès gul ci ñun lii nag yàgg nañ ñu koo dégg dañ leen di jàppale ba temps yi jël nañ fi suñu carte d'identité ak suñu numéro gi yëpp yàggoon na heure yi ñu waxoon ne moom la ñuy woo weesu na bu yàgg te boobu ba tey dégguñu xaw ma dañoo soxla woon suñuy carte d'identité xaw ma nu mu fa demee noonu daal mais jaaxal nañu trop lu ci mënti am daal bu fekkee dañuy jàppale war nañoo def lu gaaw quoi parce que ñun sonn nañ Macky Sall daal man li ma koy lancé lenn la rek mooy na gëstuwaat Diourbel quoi man loolu rek laa koy lancé parce que boo xool ñi fi toog ñëpp comme dañoo considéré wul Diourbel quoi te Diourbel vraiment sonn nañ jeunes yi sonn nañ ba fa sonn yem daal man daal loolu xam naa ko bu baax a baax parce que gars yi daan doole rek leen bëgg mais amuñ ku leen jàppale te nit jërëjëf. président nu mu tuddati Dame Diop. moom moo ñu war a jàppale te dañuy seetaan quoi. te moom moo nekk ministre de l'emploi dëkk ci dëkk bi. dëkk bi waaw. gis nga nii ñu ngi nii toog ci naaj bi. te normalement fii am mbaar dafay waroon am. waaw man daal su ma sañoon daal loolu daal mu jàppale ñu ci waaw. dégg nañ président ne day jàppale jeunesse bi ñi nga xam ne amuñu xëy moom mu yor fonction boobu te dëkk ci dëkk bi est-ce que jeunesse bi nga xam ne jeunesse bi dëkk ci dëkk est-ce que ñu ngi ciy gis seen bopp bu baax a baax. man de wax dëgg yàlla xaw ma nag ñeneen mais man boog gisaguma ci sama bopp waaw ndax man gis nga ma maa ngi nii ci Jakarta laa ne waaw. mais message ngay lancé ministre bi nga xamante ne moom mooy Dame Diop. waaw ministre bi daal li ma koy lancé daal moom mooy mu gëstuñu quoi di ñu gëstu di xam ci luñ ne. waaw loolu daal moom laa doon wax waaw moom rek laa ci am lu may wax waaw.
waaw. yow loolu nga gis loolu daal moom mooy li nga xamante ne moom moo leen métti ngeen bëgg ministre bi jàppale mais coowal mbaam yow bi nga déggee coowal mbaam yi lan nga rafetlu nga ko baax na wala. non wax dëgg yàlla moom rafetlu ma ko moom. non mbaam yi nag baax na mbaam yi day tonni mbalit mi ci dëkk. mooy coowal ma waaw da ngay nandal yow it waaw non waaw loolu moom naa na moom dëgg. waaw mbokk bi xanaa ñu laajaat ci sunu beneen naataango moom mu nekk ndaw gis nañ ne ministre de l'emploi nekk ki nga xamante ne moom mooy Dame Diop dëkk ci dëkk bi ñu dégg président de la république Macky Sall ne daa bëgg a jàppale ñi nga xamante ne moom mooy jeunesse bi tey en tant que yéen doomu Diourbel ki yor loolu noonu nekk ci dëkk bi est-ce que mu ngi leen di jàppale waaw wala déet. waaw gars ñu ngi sant yàlla bu wér-wér waaw di leen jaar yéen ñëpp kuluxum Baye Fall xëy ñu ngi si naaj di ko lijjanti di ko ñàkkante quoi kon instant war nañoo mën a geesu quoi ñun jeunesse bu Diourbel quoi ñooy dégg nag coow li moom bàyyi ay mbaam ak yooyu noonu ñun moom loolu intérêt wuñ quoi ndax ñun ay seen nan ñun dañoo bëggoon bàyyi mbaam yooyu noonu defal ñu ko ay moto sax bu doon dañu koy lebal ñu daw di ko fay loolu moo ñu gën a arrangé ñu ay mbaam quoi ñun wax dëgg yàlla mbaam yi moom xam naa ne paay la koy jox quoi mais ñun moom yellewuñ ay mbaam jamono. mais mbaam yi nag coow li dafa am moom du moom parce que benn doomu dëkk bi moo fi nekk créer entreprise am ñoom peut-être ñu occasionné aussi wane ne ñoom loolu ñoom la waaye loolu du liggéey ministre bi kon tey jii ban message yéen ngeen di laaj la ngeen di lancé en tant que doomu Diourbel. waaw ñun moom doomu Diourbel li ñuy lancé mooy ñun dañoo bëgg a liggéey quoi te liggéey rek la ñu gëm boo ñu xoolee si naaju tàng wi nii xool booy nii xam na ñun dóor ko waar lañ quoi waaw. mais financement bi ngeen dégg ne président da koy joxe te financement bi mu ngi ko teg ci ministre de l'emploi nekk Dame Diop di doomu dëkk bi tey en tant que yéen ngeen nekk doomu Diourbel ana lan ngeen bëgg ministre bi financé ci leen parce que gis nañ président de la république dina teg xaalis bu weex tàll ci kaw taal pour jeunes yi. waaw ñun moom ñun jeunes yi moom ñoo ngi nii gis nañ ko ñu gis xam ne lii lañ bëgg ci lañ nekk nii waaw ñun bu ñu wàcce woon ay conteneur de vélo jox ñu ko dañuy liggéey rek ñun liggéey rek lañ gëm waaw ñun xaw ñu leen lu liggéey waaw liggéey daal lañ bëgg non ñun gisagun xaalis gisagun suñ bopp ñun moom ñoo ngi fii moom gisagun dara. mais loolu dafa rek ñu dégg Dame Diop doomu dëkk bi yor fonction boobu ne def na xaalis bu bari ci doomu dëkk bi yéen ngeen a gisu leen seen bopp. non ñun moom gisagun suñ bopp moom waaw wax dëgg yàlla gisagun ko waaw li may laasa Dame Diop daal leen dong la mooy ñu jàppale geesu ñun waa arab buntu marché bii nii xam nga wax dëgg yàlla ñu ay soppeem lañ te bëgg nañ ko trop waaw bu ñu soxee daal mu jàppale ñu trop waaw ñoo ngi lay lancé loolu noonu waaw te sàcc mun defuñ dara dóor waar la ñuy def fi ñu toll nii gis nga boo yëpp a ngi nii si naaju tàng bi di ko ñàkkante daam gees ñu dégg nga waaw jàppale ñu dégg nga jaajëf